مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله. mbokki jullit yi mbokki ñi taamu chaîne bi ñuy tuddee Al Misbah TV ñoo ngi leen di nuyu waaye ñoo ngi ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne moom moo ubbi chaîne bu am solo bi yàlla na ko yàlla may wér te may ko gudd fan ba li mu si niseur yàlla defal ko ko waaye ñoo ngi ñaanal suñu technicien bi nga xam ne toujours mooy ànd ak ñun ba wax ji ma gën a yomb di suñu rakk muy Chérif yàlla na yàlla moom it fay ko yiw si liggéey bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy taxawee. ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal si weeru gàmmu màgg wi weer wi nga xam ne mooy weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen si ñaanal bu baax. suñu bunt bi ñuy dugg nag mooy julli juma salaatul jumaati julli juma mu ne wa salaatul jumaati fardun alal ayaani farata la si farata yi kon farata la du ku mu neex julli juma ku mu neex toog waaye farata la si ku góor mu julli ci juma mu ne walaha surutun wujubin wa arkaanun am na ay charte nag yoo xam ne nii charte yoo war la si julli juma wa arkaanun waaye am na it ay ponk bu ñu waxee ay ponk mooy farata yi am na charte yoo xam ne nii nag charte yi dafa war si kii dem di julli ji juma wala si julli juma wa aadaabun am na it ay teggin kuy julli juma dafa am ay kuy préparer juma dafa am ay teggin yoo war a jiital ngir juma ji nga war a julli ji mu ne wa azarun noonu it la amee ay ngant léeg-léeg it nit ki mu am ngant si dem julli ji juma ngant loolu it bu ko dabee bu ko kenn jam ni ko waroo dem waroo toog yoo xam ne nii tubiixu taxallufa daf koy daganal moom mu wuute anhaa si juma ji maanaam ngant yooyu daf koy daganal moom mu bañ a dem juma su ko neexee wala léeg-léeg sax mu nekk lu war. kon ñu ñëw si charte yi xam naa bu ñu jëlee charte yi sax mën nañ faa taxaw parce que dañu bëgg a jël benn bu si nekk mu ne charte yi shurutu wujubiha charte yi nga xam ne day war si nit ki dem julli ji juma fa sabaatun juróom-ñaar la kon na nga jàpp shurutul jumaati charte juma juróom-ñaar yi la bi si jëkk mooy al islam mooy jullit mooy l'islam mooy na nit ki nekk jullit kon yéeféer moom kenn charte lu si moom mu dem juma wal buluuxu ak ku majeur kon xale bi majeurul dañ ko koy jàngal booy dem àndal ak moom ndax mu miin ko waaye nag moom du farata si moom farata la si kii xas ba majeur nag moo tax ñu ni wal buluuxu waaye nag sopp nañu nag ngay ànd ak say doom xale yi majeurul bu jumaa jotee ndax ñu miin ko wal aqlu ak xel charte la si ki nga xam ne dafa am xel kon du charte si ab dof muy dem di julli jumaaw wala koo xam ne nii leer nañ ne moom bu demee si jumaa ji rek bala mu fa jóge daanu rab wala mu crise kooku moom du charte si moom muy dem jumaa wa zukuriya ak góor kon du charte si jigéen jigéen nag bu ko neexee dem jumaa bu ko neexee toog waaye nag du charte si moom waaye nag charte la si az-zukuriya ak ngóore muy góor wal xurriya ak gor charte la si moom mu dem juma ab jaam nag moom du charte si moom waaye nag ba ñu koy wax mooy ba jaam di am waaye nag ku tuddee sa bopp nii jaam rek si xeetu njaam yi ñuy wax yooyu moom bokkul si njaam wal iqaama ak ku sax koo xam ne nii fii la dëkk maanaam nit tey bu tukki woon dem Tiwaawan masalan dafaa tukki julli jumaa jot moom du farata si moom muy dem jumaa su ko neexee dem su ko neexee toog
su toogee du am bàkkaar waaye ka fa dëkk nag moom bu toogee day am bàkkaar bu nit tukki si woon ñëw fii it julli jumaa jot mu ne leen waaye dem leen julli jumaa rek man ma toog bu leen ko wax ne waa kii li tax du dem jumaa déedéet dafa tukki moom saxu fi kon kooku moom du charte si moom kon du charte si gan mu ne wasixatu ak ki wér charte la si ki wér mu julli waaye ki wérul nag moom du charte si moom mu julli maanaam nit ki dafa siburu ñu ni ko il faut nga jóg dem juma te moom dafa siburu déedéet du charte si moom mu dem juma bopp bi dafay metti lool ba moom bu taxawee sax day miir du charte si moom mu dem juma dem sax di toog sax du charte si moom na toog bu mu dem juma parce que moom juma wàcc na ko ba muy wér yooyu mooy charte yi kon charte yi mooy juróom-ñaar yi ñu tudd léegi juróom-ñaar yooyu mooy l'islam mu nekk jullit al bulugh mu majeur al aql mu nekk am xel du nekk dof az-zukuriya góor kon jigéen du charte si moom wal hurriya gor du charte si jaam wal iqaama ki nga xam ne moom fii la dëkk kon du charte si ki tukki si wa sihatu ki wér kon du charte si ki nga xam ne dafa feebar mu ne wa amma arkaanuha kon loolu mooy charte yi léegi nag ñu ñëw si arkaanuha arkaanu jumaati mooy ponki juma farata yi nga xam ne moo daje si juma mu ne farata yi moom fa xamsatun juróom la kon charte yi bul ko jaawale arkaan yi charte yi moom juróom-ñaar la waaye nag arkaan yi muy ponk yi di farata yi kooku moom juróom la al awwalu al masjidu allazi yakunu fihi jaami'an bi si jëkk dañuy am jàkka joo xam ne ni dañ ko def juma maanaam bu ñu amul jàkka ponk boobu wàcc na kon na jàkka am boo xam ne nag yakunu jaami'an dafay nekk juma jàkka ji dañ ko préparé pour juma am na jàkka yoo xam ne kenn préparé wu ko pour juma kon bu la ko julli juma fekkee bu leen wax rek ni am nañu mbooloo nañ julli juma di dem leen si juma ji waaye jàkka yi nga xam ne ñoom préparé wuñ ko pour juma déedéet bu leen fa julli dem leen si juma ji mu ne ñaareel ba aljamaatu na mbooloo am bokk na si ay ponkam mooy mbooloo na am bu fekkente nag mbooloo amul bu boobaa nag julli juma mënut a am boo demee nag si ngirum imam Malik ñoom dañ ne mbooloo amul fu nu ko yemale wa laysa lahum haddun déet mbooloo moomu muy am hadd mooy fu nu ko yemale il faut na mbooloo mi mat nangam ñu soog a julli juma boo demee si ngirum imam Malik moom amul fu nu ko yemale na nekk mbooloo rek moo tax mu ne inda malikin si Malik waaye bal laa budda an takuna jamaatan tataqarra bihim qarya maanaam waaye il faut que mu nekk mbooloo moo xam ne nii nag waa dëkk bi ñoom seen xol dina si dal maanaam dëkk boo xam ne nii tey boo fa demoon ñaari kër a fa nekk amaana bu ñaari góor génnee fee ñaari góor génn fee daanaka duñu mat dara loolu taxul ñuy wax mais dëkk boo xam ne nii tey xaj na bu ñu génnoon nga gis lu tollook 20 góor jëm kaw boobaa nag kooku bokk na si farata yi moo tax mu ne bal li fi nekk laa budda munta ñàkk antakuuna mu nekk jamaatan mbooloo moomu tataqarra bihim nga xam ne qaryatun nga xam ne ay dëkki kaw ñoom ñooy daje pour julli wa rajaxa baadu aimatina waaye nag ñenn ñi suñu imam yi nga xam ne aimatul arbaa wala ñi jiite ngir yi ñoom wa rajaxa gën nañoo wéral baadu aimatina ñenn suñu njiit yi annaha naka moom jullik juma dana dagan bu ñu amee 10 nit ak ñaar foofu daal lañ ne daal bu ñu amee 10 nit ak ñaar moom si dëkk bi te war nañoo julli juma te bu ñu julliwul juma dañuy dox lu sori seen jàkka jafa nekk nañ ne léegi jàkka ji juma la
bu ko defee ñoom bu ñu matee fukk ak ñaar ñuy julli juma ndax ñu mën a am juma waaye juma ji daf ñoo sori ñun duñu julli juma ndax bariwuñu te àpp ngeen fukki nit ak ñaar yéen a ngi xañ seen bopp farate juma moo tax mu ne ñenn suñu imaam yi wéral nañu wa rajax baadu aimmatina annaha naka moom juma te juusu dana dagan bi isnay achara rajulan ci fukki góor ak ñaar baaqiina li salaamiha fukki góor ak ñaar yooyu dinañ des ci julli gi ba ñuy sëlmal mu ne asaalisu ñetteelu ponk bi mooy alxutbatul ula mooy xutba bu njëkk bi xutba bi ngay jëkk a def wa hiya ruknun ala saxiix moom ponk la si julli jumaa ji te it li gën a wér moom ponk la maanaam nit ki du ñëw rek fi mu ne nii daal di bañ a def xutba mais xutba bu njëkk bi moom ponk la si wa kazalika na ko noonu it al xutbatu saaniya xutba ñaareel bi ndax da ngay def première xutba toog nga jóg def deuxième xutba mu ne ñaar yooyu yëpp ponk lañ ci julli gi am na ñuy wax nag ni ñaari julli yooyu xutba yooyu moom moo remplacé yeneen ñaari rakk yi déedéet remplacé wu ko julli jumaa moom noonu la tëddee noonu la ko yonent bi jàngalee noonu lañ koy jullee remplacé wul beneen rakk day am ñaari rakk ak xutba ñaari xutba nga xutba bu njëkk bi toog jóg daal di defaat xutba ñaareel bi mu ne ñaar yooyu yëpp it ponk lañu kon farata lañ ci julli juma alal mashhur yi si ñu gën a siiw nag si borom xam-xam yi ponk la si mu ne nag wala budda an takuna ba'da zawali mooy nag il faut que nag bala ñoo mën a julli juma ñu zawal romb maanaam doo ko def avant zawal mooy 1 heure il faut que ñu romb 1 heure bu ñu xasee ba romb 1 heure nag foofu moom zawal daal mooy fi jant bi yem nga xam ne mi ngi nekk suñu digg ba wa qabla salaati ak la njëkk ñuy julli na nekk zawal ak avant ñuy julli diggante boobu foofu la julli jumaa nekk mu ne nag xutba amul fu nu koy yemale si Malik inda Malikin aydan mu ne xutba amul fu nu koy yemale man naa gàtt man naa gudd moo tax mu ne walaysa fil xutbati xaddun amul xadd ni xutba bi daal fii la war a yem déedéet yow waxal lu jariñ nit ñi moo xam na gàtt wala na gudd bu gàttee nga ni imam bi xutbaam bi dafa gàtt moom nangam ak nangam déedéet imam bi amul xadd bu ko neexee mu gàtt imam bi dafa xutba bi xaw naa gudd man naa gudd ndax mu wax lu am njariñ waaye nag bu mu gudd ba ëpp nag parce que léeg-léeg it nit ñi surtout fii ñu dëkkee ñu bari si biti la ñuy nekk jumaa ji day fees nit ñi nekk si naaj wi imam bi nekk si biir di xutba na bàyyi xel ni benn nit ñaa ngi si naaj wi na bàyyi xel ni àjjuma du suñu bisu feet nit ñi dañuy sëlmal rek nga gis ñu jël seeni sijaada delluwaat seeni liggéey bu fekkonte nag maandu te am na kon ñu ni laïcité bi ñuy doxal dëgg la kon bu ñu joxee yeneen diine yi seen dimanche mu nekk feet ñu mën see jaamu yàlla ba mu neex leen te duñu yàkkamti ñu waroon a mën a jox nag jullit ñi nga xam ne ñooy majorité bi nag àjjuma nag wax dëgg yàlla ku xas ba wàcc midi doo toggantooti sax loolu waroon nañ ko mën a def comme que jox ñu leen bis bi yëpp nañ leen jox nag ku wàcc midi doo toggantooti ñu wote loolu te loolu nag jullit ñi ñoo ñàkk fayda rek waaye bu ñu ko wote woon assemblée ne ñun daal dañoo gis ne bu ñuy julli jumaa dañuy yàkkamti dañu bëgg léegi jeg julli jumaa ngoon gi ñu def ko feet fu ñu xasee ba midi jot ne usine yëpp taxaw ma ni bu ñu ko kaasoon dinañ leen ci fekk parce que ñoo fi nekk assemblée boo fa demee soo ne benn chrétien ñaar ñett dooni ñeent ñi fa des ñëpp ay jullit lañu war nañu mën a kaas seen droit waaye comme que seen diine yittewu leen leneen la ñuy kaas moo tax ñi imam yi nañu fexe dugg ensemble parce que ñu mën di kaasal nag diine ji moo tax ñu ne
amul fu mu yem wala budda an takuna bima nusammihi al arab nee na nag il faut mu nekk nag comme ni ñu koy tuddee na nekk arab moom xutba bi loolu ñu bari moom la ñu wax waaye tey fi jamono toll arab ba ñuy wax lii arab booba ñi ko doon déglu ay arab lañu dégg nañu arab te xutba information la li xew ci jamono ji wala li xew ci semaine bi te l'islam am ci kàddu man see gindi jullit ñi ci jumaa rek lañ ko mën a amee kon imaam bi bu ñëwee na jël benn thème li ñu bëgg daal mooy na tàmbalee arab moom na wax alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu waaye mën na koo nag firi nag olof ndax nit ñi koy déglu loolu la ñu dégg waaye booy làkk sa arab ba arab bi jeex boo si waxoon lu ñuy tere ñi koy déglu xamuñu ko boo si doon digle it xamuñu ko waaye mu ne wala budda an takuna bi maa nusammihi al arab il faut mu nekk loo xam ne nii danañ koy tuddee làkku arab kon gis nga charte yi mooy charte yi nga xam ne ñëw ñu si rabi bi ñeenteel bi mu ne wa tustahabu at-tahara fihima mu ne sopp nañu nag si ñaari xutba yi laab na imam bi laab wa fi wujubil qiyaami lahuma taraddudun ñu ne nag taxaw bi muy taxaw nag moom imam bi di xutba nga xam ne day jóg taxaw wala mu toog taxawaay boobu taraddud dañ ci am déngi am na ñu ne imam bi mën naa toog xutba parce que moom toog mooy farataam bu fekkente ni imam bi tànk yi dafay metti ba munta taxaw boobaa day toog ñenn ñi nag ni na taxaw kon foofu taraddud moo fa nekk mu ne arrabiu ñeenteel bi te si la ñuy jeexale al imaamu wa min sifatihi bokk na si melokaanam an yakuna mimman tajibu alayhi al jumaa mooy day nekk koo xam ne nii jumaa war na si moom maanaam musaafir du jiite ndax moom jumaa warul si moom maanaam yow da ngaa ñëw nekk musaafir jumaa jot yow jumaa warul si yow kon yow duñ la jiital jumaa mën nañ laa jiital nag beneen julli moo tax maa ngi fàttaliku am na ku jóge woon Màkka di imam bi mu ñëwee Tiwaawan dañ ko ni moom mënut a jiite maanaam duñ ko jiital parce que moom musaafir la moom bu ko neexee dem jumaa su ko neexee toog kon moom jumaa waru ko ki jumaa war nag kooku moom moo war a jiite moo tax mi man tajibu alayhi jumaa ihtirazan loolu nag dañ ciy moytandikuloo mina sabi sib xale du jiite jumaa wal musaafiri ak tukkikat wa gayrihima ak ñeneen ñu bokkul ak ñoom mi man lam tajibu ñoo xam ne nii warul alayhim si ñoom jullik jumaa kon gis nga charte yi mooy charte yi jullik jumaa ponk yi mooy ponk jullik jumaa charte yi wax nañ leen ko juróom-ñaar la charte yi wax nañ leen ko moom juróom-ñaar la waaye wax nañ leen ponk yi moom juróom la kon non ponk yi ñeent la charte yi moo nekk li nga xam ne moom mooy juróom-ñaar waaye teggin yi ak yi ñu tudd moom la ñu wax ni moo nekk juróom kon charte yi mooy charte yi jumaa ponk yi mooy ponk jumaa lii lañ ci digle lii lañ ci tere di ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp bu ñu dellu si waatee incha allah continuer si ba tey jullik jumaa ndax jullik jumaa it dafa nekk loo xam ne nii farata la xadis sax ñëw na di wax ni yow miy dëkk fii te dara jotu la amoo benn ngànt soo toogee ñetti jumaa yoo tegale demoo jumaa génn nga si lislaam léegi yéefir nga loolu xadis ñëw na si kon ñi nga xam ne ñoom léeg-léeg dañuy toog duñu julli ji jumaa xamuñu si luñ nekk ñetti jumaa soo ko tegalee amoo ngànt
yi waral ki nga toog te ngant yi dinañ ci ñëw nga toog bañ a dem julli ji jumaa boo soo ko tegalee rek génn nga si diine yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman baytul wilayati miftahu zalami wa miftahul kunuzi wa khatmul qulubi